naa dajale mbokkam yëpp maam Ceerno ca la bokkoon maam Seex Anta ca la bokkoon borom saam ca la bokkoon mu dajale leen kenn ku ne ma ne ndax bëgg nga ma nga ne ko waaw lool sax bëgg naa la de mu ne man day bëgguma leen ndax man bëgg mënuma bëgg kenn ku dul yàlla yàlla rek laa mën a bëgg mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada mooy li ma doon wax léegi bànneex yi nga xam ne moom la aaya bi tudd nga xam ne nee na nit moom lay bëgg moom la ñu rafetalal mu di ko bëgg bànneex yooyu moom nee na bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñëw far ko ci moom léeg-léeg muy wax ne ëllëg yawmal qiyaama buñ taxawee ci penc ma di peese buñ ma laajee sa jëf ma ne man yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla sama borom ak yonent bi ak alquran moom laa jël def ko samay jëf ba nga xam ne ëllëg moom laa teg ca balaas ya xabaatu rabbi war rasula wal kitab mustaxniyan an hisaab bi sawaab di wax ne man yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëllëg moom laa def pakk bu kenn ku ne di xool foo laqatu man moom laa def pakk muhammadun junnati anil hisaabi xadan wa jannati fil jinaanil waasi'illaahi kon liggéeyal gum liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mazahir yi koy feeñal bëri na lool soññe ci topp ko loolu it daa fees dell ci moom moo tax ñii nga xam ne ñooy tall ci rajo yi nii naan sunna ñooñu dañoo gisagul mbindum Sëñ Tuubaa rek Sëñ Tuubaa ni mu royee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu jëlee gaa yi takk leen ci saxaaba yi maanaam ni mu jëlee ñi ko toppoon takk leen ci saxaaba yi nga xam ne da daan wax naan saxaaba yi ñooy seen i baay ci diine bërgi démb rek maa ngi koy wax ak menn mbokk démb maa ngi naan ko am na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ci alquran ay aaya wala ay xadis yoo xam ne boo bëggee mu leer ci sa bopp il faut nga dellu ci dund ak Sëñ Tuubaa xool xam nga am na xadis bi yonent bi di waxee ne yàlla bu bëggee ab jaam day wax jibril ne ko man sama jaam sàngam bëgg naa ko na nga ko bëgg jibril daal di woote ci malaaka yi ne leen yàlla bëgg na diw sàngam na ngeen ko bëgg yéen malaaka yi yàlla malaaka yëpp daal di bëgg jaam booba yàlla daal di jël xabul daal koy def ci kaw suuf si nga xam ne mbëggeel googu yàlla daf koy def ci ndox yi ñu naan ko def ko suuf yi ñu dox ko ba nga xam ne da ngay gis ñoo xam ne ñu jékki-jékki bëgg ko te bëggeel googu duñu ko sañ a bañ loolu seetlu ko Sëñ Tuubaa wax doo ko gis man xadis boobu la may firi seetlu ko Sëñ Tuubaa ba xam doo gis xadis bi mu firi la ko noonu daana wax ñi ko toppoon nan leen as-sahabatu abauna fi din mooy takk goo xamante takkoon na leen ci saxaaba yi ku leen di royloo ñi la topp xoolal loolu saxaaba yooyu nga xam ne dañoo deewoon wett ci maanaam dëgmal àllaaxira ak wan sànnik àdduna ci seen ginnaaw dama la ci jox ñaari misaal ñëw Sëñ Tuubaa ni mu ci takke woon mag ñi ñaari misaal ci xaswatu Badar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne maa ngi waat yàlla mi sama bakkan nekk ci loxoom amul kenn koo xam dana jàmmarloo yéefar yi muñ sàkku tuyaaba lu dul ne yàlla dina ko dugal ci àjjana joo xam ne yaatoo na ne asamaan ak suuf ku ñuy wax Umayr ibn Wahb bu ne ko daan ne baxin est-ce que fekk mi ngi yoroon ay tàndarma di ko lekk Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko lan moo tax nga ne est-ce que mu ne ko xanaa yaakaar bokk ci ñi dugg ci àjjana jooju nga wax ba si yàgg mu daan ni sànni tàndarma yi daan ne ma fi toogee di lekk tàndarma yi ba mu jeex ma yàgg àddina dugg ci yéefar yi di xeex bañ rey ko ma daal di am sahaada xoolal kooku ne ko àdduna jarale àllaaxira ne ko àllaaxira jarale àdduna kon xasilul malaayika muy Hanzala dafa am ab séet ci guddi gi dañ ko may ab séet ñu baal ma ci kàddu dañ ko may soxna biñ xëyee mu jël ndox di sangu ji fekk tay lañ njëkk a giseen seeg séet bi mu xëyee mu jël ndox di sangu ji bi mu demee ba si yàgg fekk mi ngi bëgg a sangu dal di seen gaa yi takk xare mu jéggi fa ndox ma dem ca xare ba di xeex bañ rey ko Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne kooku malaaka yoo ko sang te kooku tay la ceetu dal di xëy dem ca xare ba ñu rey ko fa xoolal ñi nga xam dañuy nekk fii di ceetal ajjuma jot dañu julli ji ajjuma naan abal ma foofu si jaad da nga yàlla ko de demal nga jaamu sa borom sëriñ bi 7 minutes moo ci def soo baax na xoolal loolu ki nga xamante ne bi moom dem àllaaxira moo ko gënal kii te tay la gisante ak seet bi xëy bàyyee ko fa dem xoolal loolu Abdullah ibn Jahsh ci xaswatu Uhud dafa woo benn waaye daan ne ko damay wax li ma gën a bëgg damay ñaan li ma gën a bëgg nga ne amin ba noppee nga ñaan li nga gën a bëgg nga ne amin waa dina ko waxal mu ne yàlla maa ngi lay ñaan ma tase ki gën a bon ci yéefa yi mu ray ma dagg sama bopp xuuf dagg samay nopp xuuf sama bakkan bu ëllëgee buñu tasee yàlla ma ne la lii ci sama yoon ci saw yoon lañ ma ko defee woon daan ne ko waxal amin waa ji ne amin yow ndekete ak ray ngay ñaan ak ray Sëñ Tuubaa nag foofu la takkoon ñi nga xam ne ñoo ko toppoon Sëñ Daaru Asan Njaay wax na Sëñ Basiiru ne ko sa baay ba ma xamante ak moom ba léegi musuma digal loo xam ne njariñul boppam la jaamu yàlla rek lay dégle am na bi si njaareem mu laaj ne mbooloo mi fi nekk ñaata la si njaareem ñu wax ko mu jënd kenn ku ne mu jënd ak si jaare ak satala jënd ci lu toll noonu kenn ku nekk mu jox la xoolu kooku ni nga xam ne noonu la takke woon nit ñi si yàlla noonu la takke woon nit ñi ci saxaaba yi leen jiitu woon nga xam ne ñoom la leen doon royloo
as-sahabatu abauna fi diin ñoom loolu lañ gëmoon. loolu moo daan dox seen xol loolu moo leen daan def loolu moo leen daan bàyyiloo yéegi leen bañ egg ci nga gis jëmu joo xam ne day mën a dox ci si ñum sàkket te du daanu gis ci jëmu joo xam ne day mën a jël satala goo xam ne tàng na ba bax mu jël ko naan ko te du ko wàññi dara te du ko wàcc xoolal loolu. kon takk goo xam ne takk na ko ñi nga xam ne ñoo ko toppoon ci dunduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba ya loolu war nañ ko bàyyi xel baax a baax. kon dafa mel ni temps mi ngi bëgg a jeex la may mujje mooy dénkaane yoo xam ne suñu baax daana ko dénkaane man tomb yooyu léeg-léeg damay yitteel lool ngalawaay boo naratee nekk di CPS demal nga jël Majmuu Suxraa nga liir ko yow mi nekk ci PS ak yow mi nekk ci li ñu tudde naar bi la xaw ma demal nga jël Majmuu Suxraa nga liir ko yow mi nga xam ne yaa nar a seetaan bëre nga xam ne man ña koy def moom waxaale ma leen waaye ñu koy xool ñoo ma ci gën a jaaxal man ñu toog di seetaan ñaari ponkal yoroon na dem jaamu ji yàlla nekk fa def yëfi gone ba kenn ka daane moroom nga naan am na ndam amul ndam yow mi koy seetaan demal nga seetaani lu la amal demal nga xooli lu la amal njëriñ Majmuu Suxraa boobu boo ko doon xool li jël tomb par tomb bi seen nga jël ci xissa par xissa sa dund day baax adduna day baax alaxira Sëñ Tuubaa dafa mas a dajale mag ñi ne leen kaay leen ma jàngal leen tawxiid joo xam ne bu ngeen ko xamee duutu leen soxlaati beneen tawxiid daat ne yàlla suñu borom bis boo demee ba nangu ne kenn mënu koo xam kenn gënatu la koo xam jëlal loolu nga mën cee sara ay téere ak téere beneen bi daa ma sa dajale mag ñi leen ndax xam ngeen seen waajib ak seen mandub ak seen mubaax ay baati arab la li yàlla waral ci yéen ndax xam ngeen ko lim sopp ci yéen ak lim daganal ci yéen ñu ne ko xanaa nga dimbali ñu ci mu ne seen waajib mooy ngeen bàyyi nelaw yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci bàmmeel yi ndax ab tëra nga ca kanam boo xam ne ku ca egg da nga tëdd loo bëgg a tëdd ba tëdd loo bëggul woon a tëdd muy bàmmeel daan leen ndax xam ngeen seen mandub ñu ne ko déedéet mu ne ngeen bàyyi seen ndamu yi ba dégg ñu ne démb loon bis penc koo xam ne sukuraat a ngi ci kanamam bàmmeel a ngi ci kanamam xamut day mucc wala du mucc koo xam ne xamut àjjana la jëm wala maanaam bu jégee siraat day wadd ci biir wala du wadd kooku moom bég war a gu ko kooku coocambal war a gu ko kooku nekk ci caaxaani adduna yii war a gu ko kon ndekete seen mandub mooy ngeen bàyyi seen ndamu yi ba dégg ñu ne démb loon bis penc daan ndax xam ngeen seen mu baax ñu ne ko déedéet mu ne daal di tomb ci suuf daan ne dara daan ne adduna ji ñu nekk ku fi xam dara doo fi am dara ba di ko naw ndax kër goo xam ne dara du fi des daal di jël loxoom teg ci tomb ñaareel ba daan ne àllaaxira ma ñu jëm ku fa xam dara doo ko fàggul dara ba di ko naw ndax kër la goo xam ne dara du fa doy daal di jël baaraamam teg ci tomb ñetteel ba daan ne yàlla suñu borom mii ku xam ci moom dara li muy digle li muy tere doo ci def dara ndax buur la boo xam ne bu yëkkati yaram ba bay duma dara mënu ca dara xoolal xeeti tomb yu am solo yooyu nga xam ne ci la daan yar nit ñi ci la leen daan takk ci la moom la leen daan jàngal kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax nit day am royukaay te Sëñ Tuubaa day ne sëkk royukaay ndax nee na man ëllëg yomal xiyam ma yàlla laajee ñi ma toppan dama naan ko wax naa ñu dégg jëf naa ñu gis bind naa ba fa wax naa ñu dégg ak jëf naa ñu gis ña toogoon ci wetama ko moom bind naa ba fa ñun ñii ñoo ko moom ñun ñi nga xamante ni ñoo ko topp ñoo ko moom kon nag yàlla nañu yàlla defal tawfiq te def ñu ay taalu bi dëgg-dëgg ñu ngi jégalu bu baax a baax ci wax ji ñàkk leer gi ak ñàkk xam-xam gi ñu ngi ko jégalu bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Seexuna sëñ Xaadim ñi ngi sant bu baax ci waxtaan wu am solo woowu te ñu ngi sant bu baax ci waxtaan wu am solo wi nga xamante ni baaxee ñu ko kuy déglu waxtaan wi da ngay sa xel ci sëñ Sàmbay rek lay nekk ci waxin week tiitlu geek lépp rek ñu ngi ñaan yàlla na la yàlla fay xam naa li nga wax ci làmbu jeek pees yeek yooyu moom def na ko mën a dégg waaye li nga ni am ab seet ba noppi bàyyi ko fa moom am na ñoom duñ ci d'accord waaw